Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 13 septembre mu mel ne Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne rek bañ ko arrêté léegi daanaka daal dinay toll ci juróom benn weer moom mii di Bassirou Diomaye Faye ñëpp doon xaar rek ñu daal di koy libéré moom mii di Bassirou Diomaye Faye siis bi di Maham Diallo di nekk ci premier cabinet moom mii di Maham Diallo yëkkati war na ay daan rek daal koy teg ci ndoddum ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye muy ay daan yu méttee yoo xam ne rek moom la tegaat ci ndodd Bassirou Diomaye Faye ndax bu ñu xoolee rek bépp daan boo xam ne rek teg nañ ci kaw Ousmane Sonko daan yooyu la ñuy jëlaat daal di koy teg ci ki nga xam ne rek mooy Bassirou Diomaye Faye ba mu des volé téléphone bi nga xam ne rek moom la ñu teg ci kaw Ousmane Sonko kon Bassirou Diomaye Faye jamono yi daal dinay sonn lool ndax bu ñu xoolee rek daanaka daal dina def 6 mois ca prison ba ñu yaakaar ne rek dañ ko war a libéré kii di Maham Diallo jëlaat ay daan yoo xam ne rek teg nañ ci kaw Ousmane Sonko muy ay daan yoo xam ne rek yu bëree bëri la daanaka toll na ci juróom-ñett yooyu yëpp la ñu jëlaat daal di koy gàll ci ndoddum gi nga xam ne rek mooy Bassirou Diomaye Faye ngir mu gën a yàgg ca prison ba lan lañ ci jublu nag kenn xamul waaye ak lu mënti am daal Bassirou Diomaye Faye jamono yi yàgg na lool ca prison boobu.